mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan fii ci biir Pokola TV ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal tamit suñu way dawlu yi bépp néew julit yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla am yërmande yeesa yërmande ci ñoom contentement lay doon toujours rek ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloog yéen ci li nga xamante ni mooy actualité lamb ku gis ki ma toogal tey xam ni maa ngi toog ak Ndakaaru jël Diop Sangomar waaye tamit maa ngi toog ak ki nga xamante ni budul monument jege na monument fële ci jàmm gën muy Dofu Liss Babel tey nag ñu waxtaanee ko rek lan lay def fi nga xamante ni mooy kër Pikine Dakar ginnaaw bu ñu nuyoontee ak moom wala diggante Prince Modou Anta bi li mu yee jàmm gën ak yooyu ñu xool rek lan nga fiy def si tey Babel maa ngi lay ziar. moo tax ma ne Pikine Dakar peace and love Pikine Dakar peace and love mais ñaareel bu fi war a ñëw dañ lay lekk. takk na ñaareel ba pare. non fi kenn ñeme fu ñëw booy takk ñaareel day fekk nga am kër am oto defal sa aaw lu mu war a defal ba pare Pikine soxnaam si ñëpp dañoo sëyal lu ko moom kase la ñun ñëpp la sëyal bu fi ñëwul mati moo tax ma ne mati peace and love mati ku bëgg a mati ma bëgg la ku bëggul mati defal sa yoon parce que alquranu karim mati bu tëddee bay nelaw ñu ne kii tëdd na day takk ñaareel non mati du ko gëm xam lan moo du ko gëm ay mati kenn mati ku bëgg a mati ñu bëgg la ku bëggul mati bëgg ñu la moo tax mati peace and love ku waa xanaa moom mati barke alquranu karim saa mi ngi fii di naan ay Pikine Dakar mati ko dina nekk star foofu. Pikine moo ko def star. mais foo mu def ko star jigéen boo ànd ak moom da nga koy suturaal di ko dimbali di ko jàppale te moom Pikine Dakar mii nii comme ça dañ la ne yàllaa ngi nii tëroo yàlla mais boo amee soxna tooyee ko moom da lay téye bu baax moo tax mati téye ko mati nu mu ko téye nii moo tax kenn mënu kaa andi ñaareel day man Babel maa la war. pour bi ni mu demee nii yow dafa mel ni foo toog foofu nga far de Pikine baa du ànd ak yow si ñaareel bi nga far foofu. Pikine moom dama kaa rusoo sax di ko saaga wala di lii mais Pikine du takkay ñaar après Pikine mu takkay ñaar mu lekk ko non waaw na nit doomu aadama da ngay am cër si doomu aadama quoi gis nga nit bu la bëggee rek da nga koy bëgg nit bu la respecté da nga koy bëgg yaa ngi dégg Pikine Dakar moom mun naa saaga ñoom mais moom du ma ko saaga quoi waaw. mais Babel ñu gis diggante gi nga xamante ne nii mooy Diamaguène ak Pikine fan yi Prince nee na day bëreeg Siteu ñu ne déedéet waa Diamaguène yi ay doomu nday mais relation boobu nu mu demee ba ngeen bëgg a yàq combat. non yàq combat mënu faa am Prince amul adversaire Diamaguène sama def bi ñëw ne lii njaago moo wax Prince bëri na ba pare daan na Modou Anta dara dootu fa amati lu ñaaw na Prince tamit doomu aadama da ngay juum quoi maanaam faux communication nga juum na tey mën na la dékk micro man tey mën naa wax lu neex nit mën naa wax lu naqari nit mën naa wax loo xamante nit ku nekk nu ne la koy déggee mais ñun ay doomu góor lañu mais man sama yaay bu ma juróon fii nii dama bëggoon bisi penc buñ fa xasee ba ñëwaat sama yaay bu ma juróon fii mu juraat ma moo tax sama yaay maa ngi ko naan peace and love man du ma wax si ñooñu xam nga si kan nga may wax si li njaa nga may laaj. Dofu Liss bi tey arène nationale yëngu. waaw day yëngu kay lu ko yëngu lu ne maanaam lu ko yëngu lu yëngu lu ñuy wax lu yëngu lu ne moo ko ëpp doole mais garab buy doon pente ëllëg kenn du gisu ko suñu borom moo koy aaral boppam moo tax maa ngi naan soxna si ni naan ko peace and love mati xam lan moo waral loolu non maanaam gisuma lii sama xol sedd de lii bu ma ko gisee ba léegi bu ma ko gis sama xol lay sedd mati dañoo ñëw fii toroxuluñu xeebuñu ma ñëw mati mu defal ñu teraanga ba pare koor gi ma gis ko mu invité fii ay jàmbaar ay góor mais am na kenn koo xamante ne jarbaatu Paate Balde la xaw ma. pion bi Demba Balde. non kooku ku soxor la Demba. lexe te mu rëy
te mu war a bëre sama boy bu dëkk fee waaye nu mu tudd Géejawaay mais man kenn laay supporté. jar na laaj de yaa ngi Pikine de xaw ma da ngay jàll bu Géejawaay xaw ma. non démb yow yaa koy andi. Ada Baldé nee na moo koy andi. ak Pikine Dakar moo koy andi. ma noppi wala ma muñ. waxal. jim soo laay def de yeewu nga de. mais booy bee damaa seet mu bëgg ko rek mu nekk xale. gis nga xale yi boo leen bëggul parce que alxuraan boo dee safara nga jëm xale yi ñooy door ju lu ne mais ñoom ñaar seen combat ku daan baax na. waaw fa laay mujjee kay. Dame Junior bu ndaw sa xarit. waaw man damay seet si ba pare booy bi dama kaa bëgg jar baatam am na du tee ba ma bañ ko mais ñoom ñaar ku daan baax na mais booy bi am na doole de. gis nga ko bu baax. waaw gis naa ko bu baax laaj ma si lis ma tontu la. ci lis la ñuy dugg ñu gis état de forme bi nga xamante ni moom la indi tey bi mu ñëwee arène nationale dongali daw fecc accompagné ki nga xamante ni mooy Soundiata tey bi nga gisee lis gars yi nee nañ la xeeg mooy loolu poids bi tamit. saa nu mu tudd góor Ada Baldé parce que alxuraan ko ak Gambien ay nit yu baax lañu mais Pathé Baldé maa la naan piseen loof man jaamugal laa dëkk lu ma am sama àdduna jaamugal moo ma gënal Ada Baldé gis nga affaire liggéey ngir sa dëkk waaye la am door ngir sa ñoom parce que Seydina mu xam man jaamugal laa dëkk lu ma am sama àdduna jaamugal moo ma gënal non dooma wax poids lourd bi de damay wax li may wax ba pare ma doog ma tontu poids lourd bi yooyu du problème mais tey ñii damaa ñëw Pikine parce que alxuraan ni maa bëgg a respecté ba pare fonk la mu ne Pikine Dakar piseen loof ñaareel boo fi takk mu lekk la non ñaareel xam nga lay yóbbu sa fit ko am day takk ñaareel mais ko Pikine dafa ñëwee awam bi bay amagul kër muy takk ñaareel. photo yi ma gis moo ma jaar. man loolu moo tiitoo loolu moo tax jug naa Babel dafa lii jug na man damaa tiitoo de ñëw na de mais wóo ma ne Liss Ndiago piseen loof. Liss Ndiago piseen. waaw parce que alxuraan ñëw naa andi naa doole andi naa jom parce que alxuraanu kan mu ma nekkee si din mi une semaine boo mu gisee teg ma dem parce que alxuraanu karim. Dakaroo ngi pari di dëkk. waaw bu ñu jàppee nañu lekk mais heure bële bu jotee man maa koy daan parce que alxuraan. mais Babel ci loo sukkandiku. si lan xale da ngay entraîné mais dafal nànk moo la waxee lii ni nga ko dugal non man jàmm rek laa wax lii bu ma ko waxee da nga koy dugal yow booy yaa ngi dégg Ada Fass am na soxna amati soxna xam na kattante te Liss Ndiago xamul kattante boo amee soxna si farata sunna fu la nekkee tëdd ak sa soxna Liss bu amee gel ma katt data ndayam man maa la wax loolu man Babel non Liss day am ñu dàq ñooñu mais bu amagul kër amagul terrain Liss seen kër amul sax courant parce que alxuraan amul sax robinet Liss dafa nekk jàmbaar nekk góor yàlla Ada Fass xam na lu neex ba pare te Liss xamul lu neex moo tax mu ne Liss piston loof mais Babel nañ waxtaan nag Ada Fass jigéen ci góor la bokk loolu rek est-ce que yàq na lamb. mais defal nang voilà bu mu génnee si koso yi ba léegi muy làmb nga ko dégg si fi nga ko daan dégg nga ko dégg muy caaxaan soxna si waxu nit laa lay wax Liss xamul loolu Liss benn gel la muy man te man xanaa dama jox ko sama taat Liss benn gel la muy man du caaxaan sax parce que alxuraanu karim rek lay topp. waaw mais doy na émission bi nu mu la mayoon doy na de 10 minutes Ada Baldé Aya Baldé yow ñoo ko àndee ma ak yow. da nga koy dugal ba pare instant da nga koy dugal quoi mais saaga moom doo ko def saaga nit waaw mais Demba day doon champion rek mais du loolu foo ñu nangol ñu quoi mais Bathie Seras tamit ngeen bàyyi xel bu baax Bathie Seras doomu Pikine la doomu ginnaaw raay te jaamu gën la Bathie Seras bu jugee ñëpp jug xanaa nii dañoo ragal Bathie Seras mais Bathie Seras ak kii rek nu mu tudd sax tabax non Bathie Seras dépassé ñoo ñëpp Bathie Seras xam nga ngooy jox Talfa parce que alxuraan moom Bathie Seras kontaan la Bathie Seras piston loof ñi ngi sa ginnaaw te ñun jaamu gën lañ dëkk 5 minutes la man ak yow 10 minutes lañ war a waxtaan. mais doy na yow tamit sonn doy na instant sama bopp bi day métti waaw. waa jaamu nga mën leen piston loof benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee ñu la bañ
mais Pikine Dakar billahi peace and love mais kenn de aaw buuru kay mate ku la bañ ma lekk la doy na